lamp yi ci public bi parce que soirée bi dama bëgg ñu ambiance ko dama bëgg ñu fecc ko ba mu jeex tak. On va faire plus que parfait, c'est un son pour les amoureux parce que quand même public bi dina am ñoo xam ne dañu ñëw pour fecc mais dina am ñoo xam ne dañu ñëw pour déglu masse donc il faut ñu defal leen tamit lu ñu tàmm di déglu ci réseau yi waaye nag sama maman Bintu mi ngi fii et soirée bi tey moom laa ko may ñu dem plus que parfait. J'ai saisi ton amour, je connais ta peine.
sama xel au-dessus de nos vies à jamais on s'aime ma dénk la sama bëggeel jox naa la sama dund jël ko nga dem wan ma li nekk sa xel si te ma source de vie je reste à terre yow ma ko di bëgg du dee au-dessus de nos vies à jamais on s'aime ma dénk la sama bëggeel jox naa la sama dund jël ko nga dem jabel wan ma li nekk sa xel si te ma source de vie je reste à terre yow xam nga du bëgg du dee yow yaay ki jiitu yaay ki mujjee yaay ki may xool sama xol bi yow bëggeel yaa leen ko fuuf yaa leen ëpp doole te ma sunshine ma disco balle Papa John suñu yaay ja jaaga Dorogay neena kala Pape Diouf neena bébé baase waaye neena mama awa waaye zomo neena Aïcha Yaroba so yaro majutangal yeso gunegai Papa John subiya jajato jabel neena xale bi Cheikh na neena beneen xale be waaye Safiir moom neena Aïcha Amadou moom neena Awa Yaroba ko 21 mais na ngeen def mais da ngeen sedd waaye mën naa leen wax lu ndaw Diarra Vaz ñëw na
waa Jaara Baas muy yëngal àdduna ñëw na. moo demoon fii moo demoon. mais Jaara Baas. Jaara Baas yaa demoon Tunisie ñëw doo jug. dëgg neexul yaa tax Tunisie. yaa demoon mais yow. yaa tax fu mu toll nii. yow moom ndam demul mais ndam dikk na. ñëpp bëgg a dem. ñi bëgg a dem bari na de Oumy ak a bëgg a dem. mais Bintu Aji. c'est un plaisir. Bintu sama yaay la sama mag la sama xarit la. kontaan naa bu baax a baax a baax a baax ci jàkkaarloog yow. waaye moo de Thioub ah yow moom yaa fi teewal monsieur le maire ànd ak sama kilifa nag. maa ngi lay kontaane mais dafa am koo xam ne dafa maa ne woon du ñëw. Zahra. Zahra xam nga ni Zahra bu ñëwul kenn du ñëw. daa ne woon du ñëw de. ah xanaa après ñu jéem a xam lu tax mu ñëw Zo lijjantil loolu. jërëjëf Abi maa ngi lay kontaane sama xuloo waale. léegi nag il va falloir ñu yëngu abadan. li ma moom lay jëli dootuma yónni kenn ci sama waaji man mi maa koy jëli moom lay jëli dootuma yónni kenn ci sama waaji man mi maa koy jëli Bara Njaay dootuma wiiri wiiri jarindaay li ma moom lay jëli dootuma yónni kenn ci sama waaji man mi maa koy jëli dootuma wiiri wiiri jarindaar li ma moom lay jëli dootuma yónni kenn ci sama waaji man mi maa koy jëli Mama Aïcha fajar fekk nga dem jaay bale kër gi raxas say ndab fekk booba dangay waajal dunda mata ñaanooy ndaxte gaynde dafa koy jut fitnaa la ma dafa ni ma lay jox lépp loo ma ñaan dinaa la may dootuma dem man lu may metti sama ndaw si ndax sama doole nga doon leeral sama yoon dootuma nangu bi ngeen di toog sama digg ak yow yàlla moo teg ci di mbëru rëy kaay waay di ngeen jënd di ka maandu ci diggante bi lu mu def bëgg naa xamul dara xale la dafay foore te man bëgg naa su ngeen xamul fi ma jaar ak xale bi di ngeen jënd di ka maandu ci diggante bi lu mu def bëgg naa xamul dara xale la dafay foore te man bëgg naa waa
la bëgg bii nee na dafa bëgg nga nekk ki mu jiital nee na yaa di ki mu gis abi nee na ci ñoom ñëpp yow rek la bëgg a jiital nee na dootu la bàyyi yow la tànn ci góor ñi soo nee na dootu la bàyyi yow la tànn ci jigéen ñi nee na daf la bëgg bii nee na dafa bëgg nga nekk kii mu jiital bintu nee na yaa di kii mu gis nee na ci ñoom ñëpp yow rek la bëgg a jiital nee na dootu la bàyyi yow la tànn ci góor ñi Mara nee na dootu la bàyyi yow la tànn ci jigéen ñi Jaara du ma la bàyyi du ma la bàyyi Balok medun borom mami buur yi bokkum yaayu Ibrahima ñaanga aram fonk naa la doomu yaayu abi aram jumbe naw naa la yow yàgg fi lool ndaxte fonk naa la nag ma nuyul sama yaay ji Mama Adama nuyul ma Père Malick borom du ma la bàyyi yow it bu ma bàyyi bul ma bàyyi abadan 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 yow bul ma bàyyi daiman abadan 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 du ma la bàyyi daiman
dàq moo mën a lekk sa kër moo dàq fi moo mën a lekk lu ñu neex lekk lu ñu neex naan njaboot gi fecc ak reetaan man dama laa nopp ba di la bëgg a foon c'est la première fois nga ñëw sama soirée mais man damay traité ay cas vraiment yow ak Cheikh lu ngeen seet sa añ moo daa xul moo mën a lekk sa añ moo daa xul moo mën a lekk neex lekk lu ñu neex naan njaboot gi fecc ak reetaan man dama laa nopp di la bëgg foon man dama laa seet du ma la bàyyi du ma la bàyyi yow du ma bàyyi du ma bàyyi abadan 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 yow du ma bàyyi daiman abadan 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 du ma la bàyyi daiman bintu bintu
foo nekkoon tey la dimanche liggéeyuloo waaw foo nekkoon doo ko di taaj añ te ñëwuloo foo nekkoon tey la dimanche liggéeyuloo waaw waaw foo nekkoon boobu ba léegi ma lay woo gisuma la yow sama waay nga Moussa nit ku baax nga tegle tànk faw nga tegle tànk wante waxoon naa la ni jabar dañu koy suturaal waawa kon boobu ba léegi ma lay woo gisuma la yow sa ay moo dàqu lu mu mën a lekk sa kër moo dàqu fu mu mën a lekk lu neex lekk lu neex naan njaboot gi fecc ak reetaan du ma la bàyyi waa dama ni mais Zo Moussa laa gisul woon waa ji daf maa mës a trompé damaa mësoon am fii soirée ma jekki gis benn waay bu def chemise bu rafet en plus chemise bi mooy chemise de marque yooyu noonu moom la soloon Maodo ci bu lu neex laa lay nettali waa ji délégation bi ko wër ñëpp a sañse Baara Ndiaye ma gis waa ji toog comme xaw ma kan la ma naan sama xel bon kii xam naa benn kilifa la bu bëgg maas ñëw di ko seetaan soirée bi di dem moo do ci bu ma jékki nga ni ma gis kilifa gi fii ñu wër ko muy tëb ma ne xaw ma lan la meedu kilifa nga ni ma Moussa wa ngi ne waa tàccu leen Moussa waay waaye Baye Mass te nag dafa am sunu grand boo xam ne daf nu seet si muy di sama mag di sama xarit muy kilifa gu mag ndeysaan ci réew mi muy Touré koo xam ne nag macha allah foofu ma nekk rek fekk na ma fa moog jabaram Louis Diba Touré waay Touré sànq mu woo ma rek ma ne ko tey nag tey moom sama rakk ji mooy joué Baye Mass mu bàyyi itam yëpp ànd ak chéréem bi nga xam ne ni macha allah costume bu rafet bu ma sol maag ma moo jeng moom mais moo nu ko jox Louis Diba waa Touré waay borom Turki ànd ak Touré jërëjëfati sama mag ji Touré dugalal affaire bi waaye dégg neexul jërëjëfati Touré ayca nit ku baax bu ko defee nag gars yi daal di sumi talon yi ñu daal di jàkkaarloo Kora non man pare naa mais buus da ngaa sedd buus bu laajee mu utal la ay affaire Xalifa nit ku nekk nag am na
benn nit boo xam ne mi ngi ci sa dund bi nekk koo xam ne wax dëgg yàlla taxawu na la ci côté bu nekk man nag nit kooku man je l'appelle nit ku baax moo tax son bi dama koy may sama mag di ko may sama xarit di ko may sama kilifa muy am automobile ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax a baax waa kookoy borom automobile son bi moom yow damay wax ni nooy doo sama manager sama mag nga man ak yow xam nañ way jur yi xam nañ yàlla xam na yal na la yàlla sàmm li nga bëgg ci man mu defal la ko yow nit ku baax nga te sax sama waay nga damay sukk naan la baal ma nañu yeesalaat mbëggeel nga am nit ku baax nga te sax sama waay nga damay sukk naan la baal ma nañu yeesalaat mbëggeel nga am yow yàgg fi lool suma foog ni di nga ma sa bàyyi dellu sil samay loxo nga baal ma fi ma la teg yow laaj ko sa gaañi xëy na dama juum waaye baal ma dimbali ma réeroon tax nga bàyyi tey ma sukk ci sa kanam naan la baal ma namm naa la yàlla xam ne namm naa la daro waat ñaar namm naa la Ibrahima ñang baalu mësuma foog ni di nga ma sa bàyyi dellu si samay loxo nga baal ma fi ma la tee yow laaj ko sa gaañi xëy na dama juum Ibrahima baal ma dimbali ma réeroon tax nga bàyyi tey ma sukk ci sa kanam naan la baal ma namm naa la mama awa namm naa la aro waat ñaar namm naa la Ibrahima am ko ma benn yoon lu ma soxla nga taxaw ci gaawu mama awa sant naa ko te tamit ñaanal naa sa jëkkër ndax bu seetaanoon moom bu seetaanoon mu ñaaw waa moom mu jàpp rekk gumba taxlu ne du gaaw a bàyyi awa dem santal ma ko ndaxte nit ku baax la waaye mama Aïcha mama Aïcha ko soo xataloo du baax
masuma foog ni nit dina jege soo mel nii te sax soo man ne woon naa la bàyyi di ma mbubboo soo koy dem de tàggoo bàyyi di ma mbubboo soo dégg naa la tàggoo ñaanal naa la bëggeel dëgg yàlla moo ko moom waaye ci bëggeel googu la ñuy bëggante ci lay fàttali ko ba mu ma sànnee ci lay fàttali ko soo ma ma sànnee daan la su lay xada joor ndax bëggeelam dafa ma da joor ndax waaye namm naa la yàlla xam ne namm naa la daro waat ñaar namm naa la bi ci dëkk nangu naa ne maa la tooñ waaye jigéen dafa war a suufee war nga xam ni yow yaay sama tiital ki lay tiitaloo danga ko war a jiital te su ma la naan ni ku réew nga yow bum la di metti yow bànneex nga bànneex nga banale ak yàlla nañu yàlla boole baal xam naa du ñàkk mas naa la toog waaye mës nga ma koo jéggal yenn saay seytaane mën na ma def loo lu may rëccu waaye yéene mënu ko def naa fi ay njuumte waaye su doon sama yéene du la def lu tax ay ture rongo Sude am na nga baal ma Sude am na nga baal yabale Bleu blanc Asieu Ane ne wuli Wala charge Ane ne wuli Ane ne bulanu Ane ne bulanu Ane ne bulanu Zéro
waa Kora waaw Kora nag mais Kora xam nga lan moo ne waaw booy nga ne est-ce que xam nga ne li des ci soirée bi yëpp dañ ko nar a fecc donc si amoon soirée bi commencé gul waaw àjjana yaay yal na Yàlla sàmm la yal na Yàlla yokk la waaw waaw yéene naa la àdduna àjjana yaay yal na Yàlla sàmm la yal na Yàlla yokk la waaw waaw fokk leen sunu yaay sargale sunu yaay Moustapha
di nga tollu guddi yoo xam ni soo doxee yaayal la boo soo lekkee sa yaay moo la nàmpal tu es un selo bintu bu dee soowu gor la dangay gore bu dee soowu ku baax la dangay baax bu dee soowu muñ kat dangay muñ bu dee soowu ku tabe dangay tabe kon yéen fokk leen suñu yaay ensemble nene waay yaay faale naa loo ko de jeng waan we ni faale du ma jukki di la way di la jiinoo sama yaay yow sama yaay dag ma daan waya nan ma nongo naan te bu sewa yéene naa la àdduna yéene naa la aljanna yaay yal na Yàlla sàmm la yal na Yàlla yokku la waaw waaw yeah maskawaay bay ma ndaw li sëgg dëgg nag yaay day mel ni garab gi tontóor war naa moytu ngelaw lu foo bay maas ndax da ko yóbbaale bay maas yeneen ba mu amee 40 ans la ñu ko yónni woon maas amuloo sax 40 ans yaay gogo xaadi soo xoolee ci yenn da nga xam ne yaay ndaw du xaadi ndaw du xaade ndaw du xaade yaay fokk leen sunu yaay yaay nu sàkkal mbaax baay maas baay dëggali yaay nu sàkkal mbaax baay maas gaa baay maas xoolal ndaw li soog a door nag moom day mel ni garab guy toojoo war na moytu ngelaw lu foo yaa ma ñëw nonoy war naa mën a moytu ngelaw lu foo baay maas ndax da koy yóbbaale yeneen ba moom ay 40 ans la ñu ko yónni baay maas yow mi amuloo sax 25 ans yow bëgg xadiya baay maas kaay yaa ma ni woon ma ni la baay te ne teetoo man gis naa ko ma ni baay si ñaatee ma ni ko yow su ma newul su ma nee te dinaa ko ni baay maas kaay yow kaay bilaay kaay waay kaay fari yoo ñaalu gi naa goddaan jul képp sama lii la la kora Bangun de mangga jinne celo de mangrum furbite Alaaji si wadu fi sa baay lii mën naa ne baay maas ñu ndari réew mi su ëllëgee ñu yore réew mi ndaw soo tolloo ci liggéey amoon la du liggéey nga xijar ñu teral yaay teral baay li la ndaw di ñaayaay baay maas yaa ma ne woon ma ni la ne teetoo ma
Kora Faye ba de ko daan sama waaji danga def lu jafe gaa mi ñëw mooy yëkkati sa téléphone woo ma lii rek Baara Njaay ni ma Moustapha ma dew laa invité donneur moo waral sama teewaay tey Baye Mass man de li may ñaan mooy ba Bercy yaay ba Canada ba Zénith ba fu ne ci réew mi loolu laa lay ñaanal njëjëmi si lu la dëgg yaay soo ko gëmee dana ñëw gëm taxaw liggéey gëm sa bopp man de waat naa ni Sénégal gi kenn daxul la fee way gëm naa ko sama xol laa ko def yàgg Baara Njaay damay toog di leen déglu sama xol di neex may kontaan ma tax bi ma woowee ni ma frère man daal yaay ma bëgg nga ñëw ko fete yaa le 9 man ma woote na la waral sama waaye déjà sama doom la moo sama doom ji man de kontaan naa Baara Njaay Saliou commissaire Kora Faye Youssou Gueye xol sedd tina waay Baara Njaay Baye Mass doxalal ba mu neex la yaa ma ni woon ma ni la bàyyi ne dee tooma man de gis naa ko ma ni siyaate ma ni ko commissaire yaa ma ni wul su ma neetee dinaa ko ni Baye Mass kaay Mass kaay waay kaay gaane nooy kontaan naa nag mu frère waa ko mooy Moustapha man yàlla dogal na non Kora Faye mii xam na li may wax sama génn bariwul waaye Baye Mass mi dafa def lu rafet ndax ñun ñëpp ay jeunes lañu dëgg la mu yëkkati téléphone am barki Serigne Babacar Sy yëkkati téléphone am ne ma Moustapha damay jouer le 9 te yow nag yaay sama invité d'honneur waaye tàccu leen loolu waay moo waral nag sama teewaay fii ay sunu mag ji yàqu si dara muy Baara Njaay moom it nekku ñàkk ñaan sànqara jaa koy wax Kora barki yonent bi soo neexoon ñun doo ñu defal première partie bu nu am événement nga di ci sonn ndax li ñuy def nii yaa na si njiit fuuf waaye lépp sa mbaax la sa ñàkk ki ñaan balaa déwén yàlla na nga ko defee Bercy dëgg la ànd ceeg sa mag ji ci barke Serigne Babacar Sy yàlla sa jàmm yàgg waaye Youssou Kora sama xol sedd na man de maa ngi dem ba beneen Baye Mass waaw waaye Moustapha tàccul leen ma ko bu baax a baax yaa mën a woy tàccul leen ma ko yow yaa woyof parce que bi ma Safiyatu waxee yaa ngi fi sax man daf ma jaaxal et wax dëgg yàlla kontaan naa c'est un honneur pour moi nga déplacé wu daj coono bi yëpp pour man waaye nag Moustapha nga tudd noonu nga mën a mel kontaan naa bu baax a baax Moustapha yaa leen gën wuy yónneen yaa leen mën dinañ la leer na te nee nañ yónneen daf daan baale giiru géer yi way naa la dawloo jirit jobaayam te na feñtel na reer yonen ba dem naay Luis bul dem si
ci diva waaw Muhammadu Rasulullah nabi Baye Mass Mustafa lépp luy leer mbaa luy dox mbaa luy raam mbaa luy nooy ci dara ji sama waajooje lay jëlale waaw Rasulullah nabi Kora bu fayek manjoon ñancu borom gabo ati ñaan saram nene ñaña waaye saali borom jurug jëpp ndak xabaar borom daarak la gane man saali suma neexee jaar la ci Maam Saliou mbaa ci Isa jeeyi faati pendala sukaabe ngoone jeeyi dame de ca fanjooku dame de ca law dame samba yaayo faa yow man ak yow dañu yàgg lool waaye tamit nga mën a way loolu Saliou loo manti sa yaay defal balaa muy wee sama xarit bee Saliou ndeysaan bu gën a nooy rek Saliou Petit Gallé nga ni ñu waxtaane ko ci Quran sikki sikki mengi moom mengi fii géej sama yaane gaan mam doole mooy bëre Baye Mass sama waa ji du ma yàgg di la joobe waaw waaw ndeysaan waaw Baye Mass tabe ba tabe jeex tabe la jëgën mooy tabe sa dara jaa baax ba baax jeex baax la jëgën mooy baax gu lambaley baax ci say bokk baax ci say xarit baax ci say àndandoo baax ba baax baax ci ñi la bañ baax ba baax jeex guru Zahra tey ma din la jiin bokkum yaayu Ousseynou Babel Zahra tey ma lay jiinooy wiyo seede mama wayla anda isaane Musa Jóob seede mama way nanoy ci koraw Pikin la ñu juddoo Pikin la ñu yoroo yes Pikin la nu màggee foofu la nu fekk baax
xool ci awa ba dem nekk cosaan yi fi ma bay woon sunu yaay ji ngay gën ko cosaan ñe bëggal ma tey lay dal bëggal gën do ile sama waaji du yàgg ba ngay ñoom bay ma so ndeysaan waaw kokoy awa chéri am sunu yaay ji bay ma sooy biro be jaayo ngor wursani benno dorani walle ku ci jëng dootul mën a dem woni jiri kana na di waalo ma dem ak naa la jinnaal yak doy loo yak doy loo yak doy loo mam ñam ñam mam ñam bi borom daaro sama waaji du ma tay di la joobe yaa di sama waay di suma ndaanaan bay maas do xoolal maa ngi lay bàyye waaye tàccu leen Sali waay waaye awa buru kër chéri am waaye baar waaye baar waaye baar waaye baar Bara Njaay mënuma la bàyyi mënuma la tëb sama majikaay sama majikaay baara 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 sama majikaay baara ceni dama bëgg li ma war a way ah man li ma war a way naka way fan si ndax kii suma rakk barke Seydina Muhammad amul waykat bu may wayal première partie ci àddina mais kii dafa gore ñàkk ki ñaan maa ngi ñaan ku fi toog soo ma ko tàcculee yàlla nga gisee teg Seydina Muhammad ñun caaray amati na moom ndam am nan Reug Reug am nan Baye Mass wayal sa jabar day anniversaire wayal te Bara Njaay baara yow sama rakk bi yow xanaa ma waxati rek lii dafa rafet moo doon tudd lii suñu kilifa na ci jot lii dafa rafet ah mu xam ne ñun ñooy xàccandoo ñooy dóorandoo ah dëgg yàlla li nekk ci ginnaaw yëpp mën naa ne moom moo leen boole yilif ndax mooy seen mag waaye dafa uuf sama staff ñoom ñëpp la boole uuf di kafandoog ñoom di reetaandandoog ñoom kii sañ naa ko def lu nekk moo tax man nag ñaan rek laa mën baar ah bàyyi naa la ak yàlla ki ma delloo si jox ma jooyu mbekk yow la ki tax may nooyi ba bëgg màgg tekki yow la saa yu ma jaaxle ba gestu ki may gis de yow la yaay sama xarit ki ma gën a bëgg sama dund yow la te su ma amoon àdduna ak li ci biir ba jàllo judduwaat su amoon ki nekkaat sama yaay de yow la di ma la yéene su ko jon ci àdduna ma jàllo yow sama yaay ki ma gën a bëgg sama dund yow la yéene naa la àdduna yéene naa la àjjana yaay yal na yàlla saabu la Zahra yàlla yoo la waat ku fi baax na ko sante sa yaay boy bu ko tegu metti fekke ba bu ma sa jëm ak ñu rek dafa tiis ba kenn amul doomi su la yàlla terale fekke ba ko sa yaay Zahra Zahra Nampo sante sa yaay boy bu ko déglu metti fekke ba bu ma seje ak ñu rek dafa gis fekke na amul jooy su la yàlla terale fekke ba ko sa yaay
li de metti na waaw nangoo muñ dëkkee muñ doyloo Yàlla xam laay fii li fi ne amul feneen yaay Sëriñ Bara Njaay ak foo mënti nekk bëgg naa la yaay su dee yaa ngi dégg way yaay kaay maa ngi fàttaleku ba ma doon toog di jaay waxoon naa la naa fonk sa jooyu gaay yaa ko téye waay lo aduna mina lo aduna yaay yalla yalla salimo yalla yalla yo kumbaya kuzuba ko sante se yaay ko to ko ni ke ko ko mo se ko akuni no ko tisle ke na amo yo solo yalla dole ke ko se yaay ko sante sa yaay ko xala fay fi ba nan ko sante sa yaay ko Hey!
gis waaye am kaay te booy bi dégg naa moo mag am kaay Bassirou Diomaye Faye am kaay booy bi yow booy ñaata at nga am kaay bi mais am booy kaay ki mooy kan fii ku fi baax nang ko sante sa yaayo booy mais te lu ngeen si xamul sànq naru woon ñëw quoi da doon jooy pour ñëw noo def ba ñëw kaay noo def ma sawaay da doon jooy léegi sama xarit dee moo koy indaale loo doon jooy fii ku fi baax nang ko sante sa yaayo booy fecc bu bees la xoolal basa ba ñëw booy bi dafa génne fecc taxaw kaay fecc bi nag ba ñëw soo ñu ñëw bu duggee rek ñu dugg xoolal fecc bi nii la booy xoolal yaa ma gën a xam fii ku fi baax nang ko sante sa yaayo booy parce que ndax baa mi dina ma xale mi rek ñu mën ngaa xàmmee fecc bi nag bu ko kenn sàcc ngir yàlla ku ci taal sa téléphone yàlla sa lépp tàkk ana bay ma su dem fii ku fi baax nang ko sante sa yaayo booy fii ku fi baax nang ko sante sa yaayo booy da ngay créer beneen non booy bi créateur la. ma ne ko jox ko suturaas. Baye Mass déedéet mbaxana mi dafa naaj. mbaxana mi mooy suturaas nit kenn du xaawi suturaas. booy maa nga naan booy rek te dégg naa yaa ma mag léegi nag damaa bëgg nga ñëwaat. waay tàccu leen ma waay. non non Baye Mass ñamat naa ñëw. mais faa nga may andi ko benn yoon. kii nag moog Yoro Jara ñoo bokk de. gaay fii ku fi baax nang ko sante sa yaayo booy. yow mënoo bàyyi mbaxane jàmbur yi ngay dindi. am mbaxane bi dafa nice man su ma yëgoon du ma dindi mbaxane mi ne booy bi moo ma mag nekkate. bëgguma woon wax jox ko mbaxanaam ma ne ko jox ko suturaam. mais booy bi xanaa amul njëg naay. waa am mais am yow affaire yi noo koy xalaatee. waa jërëjëfati waay am mais Kora. waaw moo sa bëgg koy may Binta.
maa ngi kontaanee Moustapha ak Saliou bu baax a baax a baax a baax surtout Moustapha parce que Saliou man ak moom xamante nañ yebante nañ te daje nañ ay yoon xam nga boobu ñu ngi gën a nekk xale moo nag moom si je me souviens ñoo defandoo présélection seen petit gàlle ndeysaan waaye nag donc yàgg nañ mais Moustapha yàlla dafa def c'est la première fois je pense man ak moom ñu bokk fenn ndeysaan et loolu humilité moo koy def parce que bi ma ko woowee téléphone je pense j'ai eu l'idée à travers sama benn sister bu tudd Penda ma ne ko non bu ko woo bàyyil man ma woo ko téléphone parce que moo gën a respectueux et franchement parler man bi ñu ma waxee que yaa ngi fii man daf ma bettu quoi sincèrement sama rakk jooju ñoo àndee li nga bëgg nag yaa ko xam yow ak ki nga dendel noonu ndeysaan yàlla na la ko yàlla defal et c'est très important ce que tu viens de dire mooy nous on est jeunes ok et Dieu a fait que nii ci année yi di ñëw commis mu ngi fi commis borom Bargny waaw commis kooku suñu rakk la surtout waaye kaana business mu ngi fi xala fay maa ngi lay woo ci morceau bi Sëriñ Babel sama rakk ji waaye nag bu leen fàtte ne tam mi ngi fi ànd ak Romaric waaye Ndeye Anta Chéri Bara Ndiaye tey la anniversaire maman Anta faa ñu woyal dama bëgg nag ñu woyal ko joyeux anniversaire sunu jabar ji nga xam ne happy birthday to you aco happy birthday to you yaay merem happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you mama happy birthday to you anta dundal waawa sama yaay jee yàgg fi lool dundal ba say may di baawa dundal ba say may di baawa yaay merem dundal ba say may di baawa di yaayu ma leen dundal ba say may di baawa anta dundal waawa sunu jabar ji yaay merem Guys, today, man tahu masa yang dia. Guys, bukan today. Memang. Bara kii taxaw mooy jabaram di mama Anta kii sama mag la man ak moom dañoo weesu sax affaire de ndey ak baay sama yaay ji Bara dama bëgg nga sàmmal ma ko ndax téye ko moo tax ngeen am princesse bi lii cadeau la nga nekk ndaw boo xam ne nag moom moo gën a bëri solo léegi mu def fi dara wala mu wax fi dara nga nekk ndaw boo xam ne ñun ba ñuy nekk di kërti di jug ko daanu da ngaa gis ki nga bëgg nga takku ko teg ko sa wet teral ko nag dëgg la fekk sa kër loolu la fekk sa néeg loolu maa ci xam dara la fekk fi nga dëkk xam ne da nga koo teral loolu maa ko mën xam ne da nga koo sagal kenn du dugg sa kër di la jéppi kenn du dugg fi nga dëkk di la jéppi te loolu ci bëgg sa bopp la bokk dama bëgg nag ñaanal leen yàlla mu sàmm leen yéen ñaar ñii bu baax a baax mag ji su ma la woowee nag na nga ñëw te mu mën a demal mais ma def buru këram mais Kora faa ñu gone may dëkk maga may daaneel dama ciy woo nag xala fay waaye nag di ci woo sama xarit bi may woo mu ne du jub Ablaye Faye mais laay temps yi leer nga de nu mu demee noonu gaa yi ñu dem Méta daa tardé du ma ko woo mais Méta an sa waaju
Méda ñëw na ñu dem di kontaan ci Khalifa sunu doomu ndey waaw Kora Khalifa ni ku baax morceau bi nag sama xuloo waale day dem kallal morceau bi maa ngi koy may Zahra ay ca su baaxee ñu dem Zahra yaa moom morceau bi mais Jabel asi yu la doon wut ci man dina la am ku ma bëgg a bàyyeek yow na ma baxal jaral nga ma xeex ak gaynde naan ci nu mbaxal bu suuf seddee ba ñépp tëddi ma am lu ma la wan waaye sama mbëggeel dafa fàkk wuti sa bos sama xol jaare fa seet di kër gi jalaañoo ñu gisee mën na wet ba am lu ma la def ndax gone may dëggul waaye maga may taane Sama wife, I know
Bago na ba jab léegi nag zo mais zo soo ma tooñee yaa tey léegi nag mais aram ci loo ne yaa def sa téen noonu di jaay diw yow li nga foowee sama xarit bi sañ-sañ sama doom bi sañ-sañ dëgg yàlla mais da maa waroon jege la moo tax toogoo fii aram dama bëgg a jege si di kooku suñu doom la ngeen du leen lu dul reetaan bëggeel du leen lu dul reetaan ñang balu su guddi gi xaajee waaw xool ci kaw asamaan si gis biddew yi bari lool teg ci leen nga xam ni am na kenn ku la bëgg kuy xoolandoo ak yow biddew yi leen lool sa xol fee sa xol dee ka daal di kontaan sa wet doy na mbégte jàkkaarloog sa kanam doy na bànneex loo bi ba yéegu ko mënte ana ku ko sañ jaral na ma xeex soo bëggee nag mu sauvage baby soo bëggee nag mu dul loo def yaa tey dis-moi ce qui t'arrange baby jafandu naa ci say bras
sa wet doy na mbégte jàkkaarloog sa kanam doy na bànneex loolu bi may yéeg ku ko mënte ana ku ko sañ jaral na ma xeex soo bëggee na mu sauvage baby soo bëggee na ku dus loo def yaa tey dis-moi ce qui t'arrange baby jafandu naa ci say branche bëggee mu xeex léegi nag dafa am benn affaire bu ma bëgg ñu defandoo ko nag yéen pour terminer yéen ñëpp da ngeen ciy ànd parce que xam naa ñi fi toog ñëpp kenn ku nekk am na koo bëgg waa mais visi daf may saf hiya tout le monde tout le monde daf may saf hiya hey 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 ya hey ya kind of business yaate e wantu sax yaate ku ci dugg moo ci des ma baby yaate soo ma tooñee yaate e wantu sax yaate ku ci dugg moo ci des ma baby yaate soo ma tooñee yaate e wantu sax yaate ku ci dugg moo ci des ma baby yaate soo ma tooñee yaate e wantu sax yaate ku ci dugg moo ci des ma baby yaate soo ma tooñee yaate e wantu sax yaate ku ci dugg moo ci des asi yaate soo ma tooñee yaate e wantu sax yaate ku ci dugg moo ci des ma baby yaate soo ma tooñee yaate e wantu sax yaate ku ci dugg moo ci des ma baby yaate soo ma tooñee yaate e wantu sax yaate ku ci dugg moo ci des ma baby yaate. je tenais juste à remercier benn équipe boo xam ne bu lii accès fii nag ñoom la ma jàkkaarloo ak ñoom nii muy jigéen ñi Menge Fa Tida su ma demee damay juum du ma fàtte coono bi ngeen daj effort yi ngeen def ba mën a teg lu mel nii góor ñi nag man góor ñi amul lu may wax ak ñoom ndax wareef def la ñoom ñoo ko war a def damay lim rek di nekk ci kaw muy Baara Ndiaye su ma ko waxee wax naa ñëpp saxiir maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax. soo ma tooñee yaate e wantu sax yaate ku ci dugg moo ci des ma baby yaate soo ma tooñee yaate e wantu sax yaate ku ci dugg moo ci des ma baby yaate Voilà.
Jakalok sekanam denu bono Lola Ibaye Come on!
waay ñëw ci sa wet doy na mbégte ñëw ci sa wet doy na mbégte sa wet doy na mbégte yow ci sa wet doy na mbégte so wet doy na mbégte yow ci sa wet doy na mbégte so wet doy na mbégte yow ci sa wet doy na mbégte sa wet doy na mbégte yow ci sa wet doy na mbégte sa wet doy na mbégte Kora Kora daa bañ a dem yow ci sa wet doy na mbégte